Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen numéro bi Hamza TV. bisimilahi. barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ma tàmbuleeti te wax la feeti te xam la feeti njariñu màggal ki jóg di màggal li yàlla màggal des na la màggal dana la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ko màggal dana la màggal li Bàmba woote nde biñ ko wuute digle ci benn looloo di màggal Itaali xam na Faranse xam na Almaañu xam na lii moo di màggal waroon na kon tey ñuy gonte koy xëy di dajaloo kay waxtaane màggal murid jóg leen waaji safar yéen ci bend ak ñaan ñu jekk màggal waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam ya da koy ëw ci barke màggal ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal Bàmba danoo moom amunu lu dul moom nan toppi digleem te fonk màggal bul na jigéen laa te bul na ndaw laa ak sant yàlla ak jaamu yàlla ak sant yàlla ak jaamu yàlla bawul ko am xel ak daw lu bon laa rekk di màggal nan wàcc lal yi te génn néeg yi dugg ci waañ yi te jéem a suural lépp lu saf neex wuti ko tey ruux soom ndax laax fajaru màggal attaaya naanaa pam ak banaana kafe ku suukar fanta ku kànjar luy dem ci ab biir ñu waajal ko màggal ñi afra ay xar toggam ñor di dana lay wër waajal ko màggal dalub sareet yi ak dalub kër yi dañam ci màggal lii moo di màggal barke borom Tuubaa maa ngi tudd bu baax kon maanaam bu ñu soññ loo ci màggal gi bis xasida yi moom daanaka bu suba ci màggal rek daal di mën na mën kii rek daal di xaababal waaye bisu xasida yi dox ci gënte bi day ndigalul defar nipp loo xam ne mun taxaar muy ajjuma ji ñu dëgmal incha allah te ab murit moom dara ba lépp booloo jeex daa jëmput ci moom ndax borom Tuubaa boo ko xasee jaayante moom yow da ngaa existé yow maanaam amatoo ndax moom li mu bëgg maanaam am xel sax ëttunu ko ba ngay man romb mun a ay xalaat waaye ku baax ki daa wax ne képp ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la jomb te kenn ku ci nekk mën nga ko natt ci sa bopp kon bisu xasida yi ñu dëgmal lu mu jamp bi ñu weesu woon maanaam bu fekkee luñ yaatal la luñ ci defoon nañ ko yokk bu soobee borom Tuubaa ndax xasaayit moom yàlla suñu borom mi sàkk ñëpp moo ko njëkk a màggal min asasin libal sasin xabilta xasaa idi kamalaha bajalta borom Tuubaa nee na yàlla màggal na sama xasida yi ba mu ko màggalee woon na fi yégal na ko waaw kon Sëriñ Muntaxaa fi mu ñu woo maanaam moom dañoo na ma dimbali waaw boo amee nag maanaam ku mel ne Sëriñ Muntaxaa xanaa maanaam mooy xalifa murid yëpp mooy suñu Sëriñ Tuubaa kon moom maanaam bu ñu woo ci lu mel nii muy ak rakkaat yi ci borom Tuubaa dañoo na ma dimbali ndax foofu mooy yëf yi kon lu mu jamp rek na takku ba dëgër këng jekk ci lépp fas ci ne liggéeyal borom Tuubaa liggéey bu wér la sellal te wóor waaw nañ nit ñëpp daal nañ jekk kenn ku nekk daal na nga daas fanaanal boo amee maanaam xaalis na nga waaj te xam ne sa si moom incha allah dañ koy topp bi amaana ak jaayante yi waaw na nga ko waaj ci sa pësteef ak sa pas ak sa yitte bu nee na ñëpp fanaan sax incha allah na nga fexe ba ñëw kem nañ ko sàkkoo waaw kon bi su xas da yàngoo ko nañ ko bokk waaj maanaam nañ wax sax dama sax bokk waaj waaye dama naan nañ ko bokk sóoboondoo laay wax nañ ko sóoboondoo fi mu ne nii sóobu la ñuy wax waaye waaj moom jeex na waaj amu fi waaw borom Tuubaa nag mu waraan bind lu maanaam ab kéemil ci benn bis benn gataay ñu bind ko jébbal ko
borom Tuubaa moo daan defar ab néeg ci benn bis mu tasantaane lu nit man barke borom Tuubaa musta def lu nit man musu koo def lu ku baax ki musta def lu nit man musu koo def lu waaw sëñ Mourou Moustapha moom borom Tuubaa mi ñuy bëgg a màggalal dibéer nga xam ne maanaam màggalu Daaru Xudoos Cheikh Mouhamadou Moustapha Karim bi mu sumb liggéey jumaa ji mag ñi am na ñoo xam ne maanaam ñoo ñëw ne ko Mbàkke Balla lii te nga ko def as njàkka rek ndax jamono neexut am ñëw ne ko wala ku ñëw ne ko Mbàkke de maanaam lii nga naal maanaam li nga xotti ñeen ne may maanaam wattaay bu liggéey jumaa ji sàkkate bañ sax mënu ko waaw maanaam côté bu nekk ñu ko ci jéem a dànkaafu ngir bëgg maanaam mu limité ko ngir ñu koy garal ay guerre mondiale ak ay crise mondiale nangam mu ne leen kaasu café bii ma tëye ni ma gëmee ne maanaam wur ma ne lii café la maanaam li ma borom taa wax te gis guma ko laa gën a gëm ci li ma wax kon lim ma digal laay def te ko baax ki maanaam da cee xadimant lu wér waaw ne yéen ñii samay ñoñ ci ay dëmbi doomu aadama bu ngeen ko defuloon yeneen a jëmm wàcc ci def ko kon ko baax ki moom lépp lu la sant dalay dimbalee nga man ko pësteef ba nag yaa koy jéem a jaayante waaye boo ko sooboo moo la koy nooyalal nepp ko baax ki maanaam bu la yanuloo boo ne ko sojjat day féete woo disaay ba bàyyee la ak sag bi mu mel ne yaay jàmbaar te doo ci lenn waaw kon ñun nañ takku rek fas yéene sóobu topp laxasaay ba dëgg këng topp ci ginnaaw Seexina Amsatu Mbàkke lu mu joxeen rek ñu ànd ko ak moom waaw ndax moom borom pëstéef la borom pëstéef nag boo àndee ak moom da ngay jëkk ci lépp lu mu guddi lu mu naaj à tout moment mën na laa wax sant la mbir waaw ndax moom foofu la nekk kon nañ gën a doon lee góorgóorlu bu baax a baax te xam nañu dañoo doon ay ndaw ñun ñi nekk ci daara bi ñëpp ay ndaw lañ daanaka boo doon xool mboolem ñi ci bind ci mboolem mi ñëpp kenn amaana laqagu ci ñeent fukki at loolu nag am na lu muy misaal ndax àddina maanaam daa bari ay yëf waaw kenn ku nekk ak la ko ñor la mi sàkku ñii maanaam adduna la ngi sàkku fa ngi tam addunaa koy xëy meeg zahir si ñun ñu bari ci ñun maanaam lu bare bari seexlu nañ ko ngir lan borom taa mi ñu liggéeyal di sol ay du gis ma teg basa ngi di jàng xasaayit lu bare bari seexlu nañ ko ci biir mbirum adduna léegi nag ginnaaw yow loolee da nga koo seexlu ba soobu borom Tuubaa léegi nag borom taa mi nga maanaam da nga koo soobu bis boo ten defalee na la wóor yaa ngi perte waaw bisimilah ndax maanaam adduna ñaara fi nekk maanaam wut yàlla wala wut adduna rek léegi nag bu yàlla defee yow nga bàyyi adduna soobu yoonu yàlla te doxoo maanaam loolu moom ak pertaange la moom loolu moom képp ku koy def du am adduna du am àllaaxira ndax mooy ak kilifa gi doon misaal ne daa mos a biddanti bis maanaam neloo ba naaj ko tàng mu yeewu bàyyam ne ko diw ñii wut adduna dañuy teel a yeewu ñii wut yàlla dañuy teel a yeewu yow analoo ciy wut mu ne tekk mu ne ko da nga xam ne day ku wutut addina wutoo yàlla mooy nga xam ne maanaam jëmut fenn léegi nag maanaam yow da ngaa sóobu ba noppi ànd ak ñu sóobu gaa yi di naaw nga naan gaa yi dañoo aaloog gaa yi dañuy aaluloog gaa yi nga nekk ci tàngoo rek la wóor ne yaa waaye yow waaw ku tàng yow tàngal bay bax barke borom Tuubaa bu ñu noppee tàng yem ak ñëpp dañ nekk ca kaw ku baax lu mu ne lu mu jox ñu def ko ndax Baay Faal yaa ngi nii barki démb moo njaay la leen Sëñ Muntaxa Mbàkke sant jàkka ca kër borom Tuubaa ci aéroport ba ne leen na noppi balaa màggal loolu moom xam ngeen ne am xel nanguwu ko waaye borom Tuubaa maanaam mu existé wu ci am xel ak ay xalaat borom Tuubaa amul logique amul raison borom Tuubaa lu ko sab lay def borom Tuubaa pëstéef la xam te maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mooy la ko sëñ kasant baas waxoon mooy waykat ba ne ko soo yëpp leen dax yow dekk yaa am dax
ñoo ko man ba si Muntaxa sant leen ko liggéey bu soobu nañ ko léegi mu yemb bu soobee borom Tuubaa ba bu seef na xam ngeen ne moom kenn xamul lu mu doon ndax loo xam ne yow maanaam ci màggal daanaka da nga ay fan la bu soobee borom Tuubaa beneen bi mooy ñi ngi jamonoy nawet loolu am xel attanu ko barke maam Seera Fall Lamp kon nañ wekk suñu xel sànni fële suuf borom Tuubaa ak pëseef addina maanaam am xel mu sell lañ koy wute waaye borom Tuubaa pëseef lañ koy liggéey la pëseef moom da nga fay teg rek jeexal wekki xel mi xalaat sànni fële maanaam ba li borom Tuubaa bëgg am ko ba nappi nga doog a jëfandikoo sam xel ndax ku baax ki daa mos a xëy bis da dagglu maanaam garab googu daa am ay dëkk mag ñi ñëw yor ay simiñe ki xepp di ko wër rek nan garab gii nu ñu def fi ñu koy jaar ba gor ko fi ñu koy jaar ba dagg ko nangam maam Cheikh Fall maam Cheikh bi mu ñëwee dana doom ana lu ngeen di wax ñu ne ko ku baax ki de mooy dagglu garab gii mu ne leen ku baax ki ba santaane da ngay yekk sam xel teg ne ba jëfal ko ba nappi daal di futti mbubb mag mi soloon daal di sànjaafu garab gi di yéeg garab gi di xotti yaram yi muy nàcc ba mu àgg ca kaw mu daal di laajte jumtukaay yi ñu dagg garab gi ñu sànni ko mu gor ko ba radu fa farat ko ba mu set wecc ku baax ki ba mu génnee dana ana ko jëf ji ñu ne ko moom de jëf gi sax li mu yéeme maanaam ki ko jëf ni mu ko jëfee moo gën a yéeme ndax maam Cheikh de ba mu ñëwee fekk ñuy waaj ku nekk di xaram ni ñu ko war a def moom moo ñëw rek daal di koy sóobu nga xam ne loolu daana yóbbu ko baax ki àll mu naan cëy mën ak Ibra Fall waaw kon ñun foofu la ñu war a nekk ñun ñëpp maam Cheikh Fall mooy suñu repère maanaam mooy suñu delluwaay koo mën a doon ci borom Tuubaa baax la ba desal maam Cheikh rek moom du ñàkk maam Cheikh mën naa ngoor Cheikh yëpp yóbbaale leen waaye kenn mënu ko yóbbaale koo mën a doon laa la wax maam Cheikh far la force dana am place ci sa xol fekkee bëgg ngaa jëriñ ci borom Tuubaa man maam Cheikh laa la wax mën naa ngoor Cheikh man maam Cheikh laa la wax daanaka ñi ci nekk ñëpp dëgg la bëgg gi moom kenn werantewu ko ndax ñu ci baree bari mbirum daara ji ci réseau leen ko gisee dugg ci kon nag wax dëgg fi yàlla ay jàmbaaroon lool ñoo ngi leen di jaajëfal yéen waajur yi chaque jour ngeen di bàyyi soxna Coro mii ñëw ci liggéey bii muy liggéey borom Tuubaa ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér di ñaanal tamit ñoom soxna Coro mii ak soxna Ndey Penn mii ñuy aaye woon raconte bi ñu leen di jaajëfal baax di leen santaat baax a baax di ñaan tamit borom Tuubaa gën leen a teg loxo ñi gën di bëgg liggéey bi rek barke borom Tuubaa yéen tamit ngeen yàgg fi lool mboolem waajur yeeg ñëpp daal ñoo ngi leen sant bu baax ak mboolem dëkkandoo yi yëpp ñoo ngi tub bu baax a baax ci kàddu yeeg yëpp rek waaye kàddu defar la rek ndax jamono ji moom danoo amul lenn loo xam ne lu dul liggéey borom Tuubaa kon ñoo ngi sant bu baax di jaajëf bu baax a baax di tuub ci kàddu yi di jox suñu jawri Ismaïla rek mu def ñaan wala mboolem murid yi sant nan bu baax a baax jataay bi moom tey ji moom daa saf-sap borom Tuubaa moom tey ji moom raconte bi moom tarkal la moom daa saf-sap borom Tuubaa sant nan bu baax a baax yàlla nañu borom Tuubaa dimbali ñu jekk màggal gi jekk bis xës de lépp nooy nipp lii neex na nag bisimilah dañ folo daa soññe lu am solo day maanaam ak dina ko màggal gi te jeex lu am solo waaye daa mel ne dañ cee dawal yërmande sax te yërmande yooyu noonu maanaam daanaka warut boo alalam def ko sa poos mu dénk la ko bu la ko laajee ñaar ñett déggee nuru ci sëñ Muntaxa saa bu santaane ndigal doon daal directement la lam war dañ xalaa kulli xaal amul xaar ko su mboolu waxee rek mooy nooyal màggal gi ba mu nooy nepp bu say ba ndax fi mu ne nii yëpp tey nelaw waaye ko baax këng waaj màggal
teel gan ñi ñaan jàmm barke borom Tuubaa te gan ñi nag teel ñëw yeexe ñi bii tey xewlu bu baax waaw loolu mooy aal ji màggal moom boo xëyoon jàng ay déjeuner kaamil jàng ay jali xasaayit te bërnde woo na la wóor ne màggaloo màggal ay jàpp ak julli lépp maanaam ndigalul yàlla la saa su ne dañoo war màggal feet màggal moom ku dàq soxna su soo dool néew na nga jéem fa fàggu doon na ak yàlla nañ jekku màggal te jekku lépp te nga ko te mën a màggal yàlla nañ mucc am ndog yàlla nañ mucc am ndab yàlla nañ for ay dog yàlla bu ñu faje mer yàlla bu ñu fayee bor yàlla bu ñu jaawale barke borom Tuubaa def ñu aw doj wow lëf du ko fell lëf du ko xar te lëf du ci dal toj fell teppi ko xar dugal ñu ci aw doj sàng ñu aw doj sàmm ñu biir ak bitti sàmm gu wér képp ku ñu soxal ab sox yàlla na sax la mu sox tëf ja yee ko ci njël barke borom Tuubaa Hamza TV seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV seen murid yi Hamza TV Hamza TV seenu bay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV seenu bay Hamza ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma